ma ñëw nag ci Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Niass bët bu rusul toj Ahmed Khalifa Niass yow dem nga ba génne sa doom ne kii moo président Ousmane Sonko ñoo maase ñu ne déet waay déet nga génne fi mbokk gaa yi may la patt bi léegi nag nga dem ba xamatoo foo jëm xam ne ñii faale wuñ la considéré wuñ la nga génn di tëkkale président Ousmane Sonko ak Kounkandé xanaa loolu mooy sa xam-xam dafa jeex danga jaaxle di nga gën a jaaxle ndax boo yaakaaree ñi woo la duñ la woo te yow ba léegi gëmuloo ni li woon ni na di génn di menacer pouvoir ak di nangam pour am loo jot ak luñ lay jox loolu jeex na fi yow nag Kounkandé moomu ngay tëkkaleeg président Ousmane Sonko Kounkandé moo la tane Kounkandé moo la tane yow ndax mag moo xamante ne mii yow say wax comme ngelaw day dem di dikk rek loo wax tey bu subaa nga indi beneen sens say wax ci boppam moo amalul nit ñi solo say kàddu moo amalul nit ñi solo nit ñi déglu wuñu la nit ñi considéré wuñ la xanaa kay sant la yóbbaale rek waaye bu dul woon sant wallahi kon tey jii li ngay toog di wax sax boo waxee benn balaa ngay wax ñaar ñu fekk la ndax nag nit ñi am nañ lu ñu xam nag am na lu ñu xam de te mën nañ laa tontu bëccëgu ndare kàmm te dara du ci dikk waaye nag yow dañu lay yërëm ndax dangaa tul gàcce yow dangaa tul gàcce boo gisee nit ñi lu bari nanguwuñ koo wax lu bari nit ñi di jombal wax leen yenn wax yi sa jaboot gi ak sa taalibe yi ñoo tax waaye bu doon yow rek billaahi di nga dégg keteme di nga dégg lu day lu toll ni Ndar ak Ndakaaru waaye nag dañoo bëgg nga rek le sam pecc Kounkandé moomu moo la gën moo la ëpp succès sax ci réew mi yow nag yaay maamu Kounkandé waxuma la baayam de waaye yaay maamam waaw ndax lépp lu ñu gis ci Kounkandé rek gis nañu lu ko raw ci yow waaw ma ñëw nag ci waa APR yéen waa APR réglé leen seen pecc te ngeen toog xaar ku ñuy watat doo taamu fu sa ndong di dal yéen dañ leen di watat rek du yéenay taamu fu seen ndong di dal toog leen xaar gis nga saar wi demoon mooy dellu si rek min fi jeerati di ngeen fa jaar par la force lii ñëw mi ngi ñëw te di ngeen toog xaar te mayee nag patt ak organiser may ñu jàmm ma ñëw nag di ñaanal sama doom jooju Ngagne Demba Touré macha allah xale boobu laf cet dañ koy ñaanal rek mu màgg mu doon mag mu am ñam te yàlla bàyyi ko xam-xam yu yàlla sol ci boppam bàyyi ko moom ba mu màggataaleeg moom ndax xale bu dul daw question la te question boo ko posé bu la tontoo nga xam ne kii tontu na la macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat wasalaam